jaa ngeen jëf mbokk yi jaa ngeen jëf mboolem yéen ñi nekk si biir réewum Sénégal wala ngeen nekk ca bitim réew te di bàyyi xel seen site internet bi leen di ngay tàggat TV maam moo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax mu feggoo ak Babacar Sall ci plateau bi ñi nekk ci xarale gi ci Modou Lo ak Assane Mbaye ñi ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi comme ni leen ko diggee woon doon leen toppal lépp li nga xam ne moo doon bàyyi ko ci ngay tàggat ci bés bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Seye la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène tànnoon di ko si gane si at bu nekk bés boobu bi lay amal nañu ko ren ji lay fukki fan si weeru mars ngay tàggat TV amal leen lépp li nga xam ne rek moo fi doon defal Ngenge Tàggat TV doon leen toppal lépp li nga xam ni moom moo doon bàyyi ko foofu la si Ngenge Tàggat loolu lañ leen fas yéene digtal incha allahu rabi damay bàyyi Babacar Sall mu nuyoo waaye bala muy nuyoo rek ma xamal leen ne leen émission tukki nemmeeku bi ngeen doon am fii si Ngenge Tàggat TV dinañ ko amaat lu yàggatul dara ci ay liggéey la ñu nekkoon moom moo tax déggu leen ñu woon dana si ñëwaat incha allah Babacar ma bàyyi la nga daal di nuyoo su ko defee. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di fay nuyoo Mame Mory Seye waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi di Ngenge Tàggat TV moo xam ci biir réew mi wala bitim réew ñi ngi nuyu ñëpp di am mbégte nag ak kontaan bu baax di egsiwaat ci plateau bi di ànd ak Mame Mory Seye ak suñu ñaari technicien di Assane Mbaye ak Mouhamadou Lo ci fas yéene leen dégtal li nga xamante si moo xew lépp ci bi ne suba la ziar Serigne Alioune Badara Seye bi muy defal Serigne Modou ak maanaam bi ne jour bi muy le 10 bu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante si rek dafay rote rek ngeen mën koo am programme yi moom jërëjëf Babacar Sall si nuyoo bu sell boobu voilà mbokk yi comme niñ leen ko toppale nag li ci jiitu rek moom moo di bi ñëwee subal bés bi daayira bi nga xam ne moom moo di Mouride dina wala Mouride daal ci amal nañ seen njëb lekk daayira xam naa ne suñu technicien jox ñu image yi rek ci suñu diggante ni voilà moom ngeen di jàkkaarloo noonu su ko defee rek ndax yaakaar naa ni am na lu leen si jotoon jotali li ci topp rek moom moo di Baye Laye Seye daal di jiite rek li nga xam ne moom moo di kuréel gi nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Al Seye yaakaar naa ni noonu la waaw kay su ko defee rek mooy fédération waa kër Serigne Al Seye Baye Laye Seye indi na ci ay leeral ci seen ab liggéey ba ñu taxawee ak léegi danañu leen daal di digtalaat kàddu yoo yile ki nga xam ne moom moo di Serigne Bara Seye yëkkati ne kàddu yu cant ak ngërëm jëmale si taalibe yi dinañu leen daal di jote li nga xam ne rek moom moo di kàddu yooyu nit ki noonu rek ñu daal tàbbi si bés bi fukki fan si weeru mars ñu daal di dox liggéey bi daal di koy doore rek fi nga xam ne moom moo di jàkkay bi fi ñu doon jàngee alquran karim ji ginnaaw bi ñu ko jàngee ba noppi am na waxtaan boo amoon foofu ñu daal di leen jote li nga xam ne moo di image yi ginnaaw loolu itam nekki noonu daal nañ ci toftal njàngoom xasida noonu tàbbi nañu kër Serigne Bara Seye ci pàkk bu tedd boobu bi lay daal di fay fekk mbooloo bu takku ki nga xam ne moom mu di Baye Abdou Khadir Dia di magum taalibe bi ci kër Serigne bi dékk nañu ko suñu micro mu daal di yëkkati ay kàddu jëmale ci Serigne Modou jëmale ci Serigne Bara jëmale itam ci pàkk bi ñu taxawoon di wax nekk noonu danañu leen jotale itam cérémonie officielle bi kon nag mbokk yi voilà cérémonie officielle bi moom ngeen jàkkaarloo noonu danañu leen jotali kàddu yi Serigne Cheikh Samb moom di magu taalibe bi ni ko noonu kàddu Serigne Sidina Dieng ngeen di ko dégg ki ko jottali di Serigne Modou Seye ginnaaw loolu ñu daal di wàccee sunu ay kàddu dig leen daje di bëri incha allah. mbokk yi comme rek ni ngeen ko déggee noonu ci présentation bi dañuy daal di dem kon ci bërëb bi nga xam rek fi leen doon jàngee fi leen doon amalee njàngum alquran bi ginnaaw rek bi ñu ci noppee ay kàddu daal na fa jiitu di kàddu yi sant ak gërëm jëmbale rek si mboolem ñi nga xam ne rek teew nañu ci bés bi waaye rawatina ñi nga xam ne rek ñoom ñoo doon amal njàng moomu daal
kon di laaj sama mën ci wax ci ndax dafay sunu sëriñ di sunu mag di sunu lépp doon koo xam ne itam fi bàyyam di nekk mos a bëgg dara yaakaar naa sëñ Moussa Ndiaye wax na ko ba ci démb sëñ Sidi Naar bi mu ko waxee sama xel dafa dem sëñ Bada bi mu nee sëñ Sidi Naar sëñ Naar dafa daan wax naan bu doon lu fiy jaay dafay nekk ba ne sëñ Sidi jënd na ko sëñ Modou ñu dem yaakaar naa yeggoon na foofu ndax sëñ Bada nekkoon na koo xam ne fi bàyyam di nekk ku nekk mën na ko dara léppam sëñ Moussa bi salaam ala allasi fa bi ahsanil kalaam رسيد يا صبور صل بسلام على الذي فا بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمعالم ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أسى يا من خلق واكتب له صلى عليه بسلام في آله وصحبه باب السلام بكل حرف من ذي الحروف بصارة ينمو بها مخروفي بكل حرف من ذي الحروف بصارة ينمو بها مخروفي dina won muy daat ñoom ñëpp ñoo boole bokk maase ñi teew ak ñi teewul jël seen kàddu jébbal ñu ko ngir ñu jottali ko ñu bokk di la nuyu di tuubal suñu borom di jéggalu te ko jaari sa jëmm ji waaye di fetli sunu njëbbal di yeesa sunu njëbbal di fetli sunu laxasaay di ñaan jotaay bi yàgg lool ci barkat alxuraan ñu ngi lay ñaanal jotaay bi yal na yàgg lool si noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Maam Mor Ali yëpp rawatina ka nekk ci boobu di sëriñ Omar Sey ñu koy ñaan suñu borom gën a wéral cër yi ndaq fan wi ci barkat alxuraan xasida ñuy sant suñu borom bu baax a baax moom mi nga xam ne moo nu mayoon nëgë ñu daaw ñu bokk teew fii mënu leen sàmm ban bokk fi teew nu fekk ko tal ko ñu koy sant ci loolu di ko ñaan yal na nu bokk sàmmat ban bokk fi teew na ngeen déwén kenn bañ a manqué aajo ju fi waaye indi yal na ko saa borom saafara jàngoro ju fi waaye indi yal na ko saa borom saafara ci barkeb sëriñ bi nga xam ne moom la ñu liggéeyal man na ko yal na nu ko defal ci barkeb alxuraan su loolu jàllee yéen yi nga xam ne yéene saa bokki donga yi mooy mag ñi ak ndaw ñi may soññi saa bopp di leen soññi ci ñu gën a góorgóorlu xam ni murit moom du wàcc lii rek moo nu war murit fu mu toll di sàkk lu muy fàggu di ko yët ab sëriñam su ko defee loolee mooy la ko war su ko deful loolu mooy la ko war sëriñ bi nga xam ne moo sañtoon yoon wi foofee faa teewoon mag ñu baax ñi saa su nekk dañ daan soññi ci ngir ñu ni jëfe mu ne sàkkoo lew di ko indi di ko jébbale ndax murit loolu moo koy dimbali murit loolu moo koy dimbali murit du wàcc ni julli waree julli ni mu waree ab jullit noonu la ëddee waree am murit julli du wàcc ab jullit benn yoon mu ne ci chèvre ruuga mi ngi dem ak a ñëw addee du ko wàcc nañ ci góorgóorlu te it foo xam ni dara du doy war nañ caa góorgóorlu baax a baax te fii gaar la goo xam ni lu fa waaye def du maxe du raab dëgg yi ba ñuy jinax yëgul ca man koo nget kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax nañ ci góorgóorlu baax a baax sëriñ bi kat daana ci soññi mag ñi daana ci soññi mag ñi daana wax ni ci xeeti tomb yu mel noonu daana wax ni sëriñ nit day ñeent rek la am jëmi boppam ji ay bokkam alalam jëfam sëriñ bi ni jëmi boppam ji day saa bu ko tawati ndeene yoxes ba nga xam ni lépp lu neex xàmmeetu ko ci gémmiñam lépp lu rafetit xàmmeetu ko ci bëtam ñàkk na bopp jëmi boppam ji nee na saa bu dogal ba agsee bay bokkam ànd ak moom ba làq ko fi barab ba woon ko ginnaaw ñàkk nay bokkam buñ dellu seet ay alalam jafa bàyyi ñu koy doon saa bu mu ko jëlee ñàkk na ko lenn rek lay dese muy jëf moom yàlla nay ji rafet waaye doo tàggoog moom benn nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax tam miin nañ ko lool sëñ Abdou Salaam bari na téere ko def wax nañu ki fàkk yoon wii ëtt bii li fi nekk ki ko fi def di maam Cheikh Issa mas naa wax sëñ ngañ tànni na fii fi ndànd ne ko ngañ mu ne ko jenn mu ne ko sëriñ ab taanu bi day buy gisu sëriñam lu mu mën war na koo defal ne ko sëñ Tuubaa sama sang ba daa ko gisoon rek bëgg ko waaye ni ma ko xamee fi mu ne nii xamee wu ma ko ni woon fi mu ne nii de li may màggat su ma ko gisoon dinaa ko lëggeel ba sama yax yi ak sama yaram yu jaxasoo te booba mag la te ku ne xam ne am na cër kon ñun ñi nga xam ne ñoo di ndaw nañ góorgóorlu toll ci jëf nañ góorgóorlu def luñ man luñ mënul ñu di ko jéem
loolu mooy dox na murit nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax addiya nag sëriñ bi du ko naw du ko yéem du ko xeeb waaye taalibe bi war nay mën a am pas-pasu di jëf moo nay jëriñ nañ góorgóorlu jëf leen yor sëriñ bee ko moom kon nañ ko jox may jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen sama bokk donga yet fenn fu ne ay jëriñ dafa nekkoon doon saytu liggéey bi kon buñ tolloo fii den ko leeral kenn ku nekk ngir laaj dafa métti kenn ku ne ñam doon laaj ñu koy jox xaalis muy dëkk ci loxoom ngir moo xam ne agsi na ngir ñu mën koo jéemal suñ sang bu tëdd bi toog bu dee ngeen Moussa Ndiaye moo fa nekkoon ak soxna Kine Sow dërëm bu leen waaye jox agsi na ci ñun bu dee Touba Demba Gueye moo fa nekkoon dërëm bu ko waaye jox agsi na ci ñun bu dee fii fi ngéngéy Ablaye Sall Baye Assane Sey ak Talla Sall ak Anta Gueye ak Fatou Ndiaye ñoo fi nekkoon dërëm bu leen waaye jox rek tàbbi na fii ci liggéey bi bu dee Dakar ñun ñoo fa nekkoon lépp boole nañ ko indi ñu fas ko yéenee jébbal sëriñ bi waaye daal ñu ci góorgóorlu sëriñ bet ñuy sàkkul ñaan mbooloo mi mboolem ñi teew ak ñi teewul kenn ku nekk ñuy sàkku ñaan sëriñ bi pas-pas yi ak yéene yi ak waa ceeb it seen liggéey ñëw na ci biir soxna Mariama Diallo ñëw na su ma jumul yaakaar naa noonu mooy tuba indi addiyee ji indi kon waa ceeb ñi ngi ci biir ak waa Gétti Ndongo ñoom ñëpp seen addiyee mi ngi ci biir sëriñ bi ñuy sàkkul ñaan nag mbooloo mi ñi teew ak ñi teewul pas-pas yi ak yéene yi ak naal yi la ñuy ñaan nga sàkkul nga ñaanal nu lépp saa borom matal ko bon ko ñaanal ñu am ko yokku nan nag bu wér sant na noot xanaa ndooleen rek la ñuy ñaan waaye yokku nan sant nan kon li ngeen liggéey mi ngi nii mu toll ci 1,50,000 ñu fas ko yéenee jébbal sëriñ bi boole nañ ko jàngit li mu jeesuñ ciy tay séer mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett daf ko addee sëñ mudu ak soppeem ma wala réew ma sëñ naar jenn loolu ñun ñëpp mën nañ cee defaru yàlla nañ ci defaru barke ñu xam tam kon liggéey baa ngi ni ñuy jëbal sëñ bismillah sëñ mi ngi toll ci 1,50,000 bismillah xam naa bàjjen jëmba sëñ am na kàddu yu ma yóbbante woon waaye sëñ mudu mi dina ma ci dimbali su ma noppee moo xam ne wax naa ko sëñ mudu mu dimbali ma ci waaw loolu di woon kàddu yi Serigne Cheikh Sam